alaykum bokku internet ci kër djegi tv comme ni makoy faral di waxé soppey ak topuyé faalé yi machallah ñi ngi amaat mbékté bu yaato encore une fois ki suñu dajé ak yeen wax deug yalla ndax nak vraiment gis nañu né machallah yeen ak ñuy suivre bu baax yeen ngi woté yeen ngi joxé ay suggestions yeen ngi jëriñu ci liñuy wax donc damay né rek amuñu droit nopi comme ni ma leen koy faral di waxé machallah damay def rek nak suite ci sama waxtaan parce que waxtaan bi passé ma ngi won ci fatou yi dëkk ak seen alaaji ci biir kër gi di dem ci façon ni ñuy dundé routine baak milieu baak réalité de vie yey def ba ñu faté né ñom dañu nekk ak borom kër ci kër gi voilà té nak dañu ñëw ci le contraire moy modou yi nga xamné ñi ngi nekk ak seen soxna fatou yoy ci kër gi di dem ba di faté né sax ñom soxna lañ yor ci kër gi suñu waxé faté né soxna lañ yor ci kër gi moy danaka ce devoir conjugal doto ci remplir dara yamut ci lool ce devoir en général sax ci bir kër gi lay wax parce que day dem ba nga xamné da ngay japp né ki nga nekkal ci bir kër gi sa ben wa morom la rek voilà da fay muju melni comme taxaway goor lay taxaw ci yow parce que du am sentiment du am yermandé du am soralé du am dara lo xamné dina ci mëna yegg bopam luy joggé ci mom ñew ci yow loolu tamene ñu ci attirer bu baax sen attention yeen ñi nga xamné yeen ay suñu chammi yoyu nga xamné machallah yeen nga nekk ak sen soxna yi fofu deug la nak ni wax deug yalla du ñepp la dal parce que lima koy waxé rek bu ñepp yémon mu am ñu gédd sen cër waye nak ñi nga xamné tay donté peut-être une faible couche lañ ñom ñoy faralé di doxé nonu ñoñu lañu waxal parce que buñu sañon tay à 100% dañuy am résultat bu and ak équilibre ci kër gi mu am harmonie comme ni makoy waxé ak jammé adina jammé kër machallah aljana kër comme on dit vraiment machallah lool motax tay ñu ci attirer wat bu baax sen attention ndax jigen ñi aussi dañ sonn di ci nek goor ci kër di gor golu di woné sa bop nu né mu lay woné dama sonn ba jotuma gis li nga sol dama sonn ba jotuma saxa sentir tiaf ka toggu gi malgré choono bi ngay sonn pour dag sa yitte yep dug ci wañ bi toggu do ci deg neexna do ci deg jeureujeuf do ci deg comme si dafa nek rek lo xamne obligation la noko defé non la wara démé ak lo ci sonn lo la war boko taji amul sante amul geureum amul encourager amul félicité wax deug yalla amna lo xamne day tayalo jek tamit nañ waxante deug parce que ki koy jëm duma ne toujours ki koy wax la lay xaar mais nak dina soxla toujours koko encourager koko wax deug yalla nangul ay cionom kuy baye xel ci limuy dacc te dom adama tamen non la wax di comporter wo ndax waaw goor mom dafa bax te suñ borom mo ñu sante pour ñuy sante nañ koy sante mom nañuy sante aussi suñu morom dom adama ñi yalla bolé ñuy sonu moy jëm ci ñun ndax té la nit mëna defal rek ak lu muntu doon nga japp ne ya ko yeyo sa morom gën na la sonno ci soxna mu gën la ko sax yeyo peut-être ta non seulement xaarul lu day non mais bëgg ko sax ndax yërem ko yalla bolé bëgg ko sax ndax baña sonal ko yalla bolé quel que soit alpha wala ko diko encourager diko yëkëti diko glorifier fu mu toll te lool yi dafa am solo ndax ku nekk ci mo ci bokk yam wa goor ñëpp dañ ko bëgg xamna na sax duma ne jigen ñi ñoko gëna bëgg goor ñi parce que goor ñi gis nga taxaway bi ñi ci am dañuy bëgg toujours ki leen di yëkëti ku leen di glorifier ku leen di jaajeufal ku leen di sante ko gërëm fu ñu toll ma di leen xamal ne nak jikko bobu jigen nako gëna yor ndax tay ñun non lañu yalla bindé matuñ ku ci nekk ya ngi bëgg ci effort bi ngay def ci sa sey nga di ci dégg waaw goor di ci dégg jërëjëf di ci dégg jasaakum laa xairan comme niñ koy waxé di ci dégg yalla na la yalla fay buma la amul woon xomu numay def yooyu dafay neex ci xol day sawarlo kiy jëm lélé jigen bi dina sonné nu né dépenser kërëm sax lu ci gëna bëri dañ ko koy bayé lu ci ëpp parce que moy faral di génn la muy mankalé mo koy xam du la laaj fum tollu ma ngay jënd poer bi xasse dé ba nga yëkëti wéccat ba nga koy jox tek ko ci table japp nga né paré nga ci mom lenen lu muntu doon mo koy jémal bopam andiko te mu ngi lay jéma bété lakku yu baxé
Voilà, de la défense à Dibi Am Solo, Dibi Ganariek, Dibi Viande Rougiak. Plat yi nga gëna bëgg yépp mu di ci daw sa faak marwa di la bété ay surprise ñen ñi dañ sawar tok gontu ñu ngi ci lu né fa tay yek nem yek ma sha Allah lazañ yak lu mu muntu doon tay dañuy bëgg plat bu sa xel mi daj ñu togal ko fi toll ñu lay laaj do bëgg ak lo nam ku ci nekk ak jek bu mel nonu donc ko wara japp ak fukki loxo ba paré diko encourager. Diko encourager diko encourager te diko may xaliss parce que nak gis nga digënté jigéen ak borom kërëm dafa wara am teranga daf ci am trop solo way japp ne mu ngi liggéey ëppalé wu mako wala suma ko joxé daf ko yonné yaayam sa yonné wul ci fam koy def yow yaay borom kërëm ya ko wara yor dang ko wara yor ba dara du manqué surtout bu nekké ko compréhensif ko xamné bokku na ak yépp say dépenses kër yépp yow jaaduna nak tay nga diko bété yenn surprise. Léeg-léeg nga jëndal ko jaara bu rafet takkal ko, léeg-léeg nga jëndal ko parfum bu cher offrir ko, léeg-léeg nga romb jean bu rafet jëndal ko, wala genre yu demee noonu yow léeg-léeg daane ci moom ngay génn di ko uta sa saa su ne, fexeel mu di ko am moom tamit saa su ne, bokk ci la muy góorgóorlu jëm ci boppam, ndax loolu du def lu dul a taxal diggante, créer rapprochement entre jigéen ak góor ci ñi nga xam ne ñu ngi sëy macha allah daf ci am solo. Su weesoo lool tey da nga nekk ak sa soxna. Mu dem ndeysaan defar boppam ci ñi nga xam ne tàmm nañ yenn letti yeeg yooyu sonn ci bay bëgg a dee ñëw toute la journée muy wengloo ko dëngloo bëgg nga ne ko waaw sa retti rafet na daf la changé sax tu es toute belle aujourd'hui du ko mos a dégg dina wëndeel boppam bi sens bu ne doo sax xam ne kii ndax dafa watu nel wala dafa teg greffage wala dafa lettu leneen sa yoon newu ci ba mu xaddi mu dem naan paracetamol wala eferel gan dem tëdd jàpp njaamuram ndax amoo looy apprécié ci moom. Mi ngi bëgg doon nam daray Sénégal léeg-léeg mu ñëw taybaasam bu baax wala marinière am bu baax wala robbam bu baax may la ko dimanche def ko ni ma koy santee jéeg gi parce que daf ci am solo tenue yi ñu fay fekk mënuñ ko ñàkk def mais suñuy génn xëj na wala ñuy liggéey mënul ñàkk mais suñu tradition bi ñu bañ ko bàyyi ginnaaw di maye yu baax ci kër gi daf ci am solo ndax loolu moo taxoon ñu gis ñu bëgg ñu te loolu mooy tax ñu continuer di ñu bëgg est ce que xam ngeen ni góor dina bëgg jigéen ba ci yàgg dootu ko bëgg ndax ay façon la. Nañu moytu loolu man damay bëgg relation bu mu munti doon bu xasee taxaw dootul am tànki ginnaaw na am tànki kanam rek bëggeel gi di gën a yokk wax dëgg yàlla yéene wante bi di gën a yokk jege wante bi di gën a yokk ndax daf ci am trop solo macha allah donc tey góor ñi war nañu bàyyi seen xel attentionné ci loolu ba nga xam ne tey jéeg bi daw pour bëggal sa xol nga di ko ca sentir boo taalee sa cuuraay ma ne wuuh bi cuuraay amatu fi waaye yow foo doon jëndee cuuraay ah di nga ma rey rek xam ngeen yooyu xam nañ ne mun laa rey wallaay doo mos a dee ndax cuuraay kese waaye dafa neex ci xol day tax bu ëllëgee fu mu dégg cuuraay bu neex dana ko dem jëndi quel que soit le prix te wax dëgg yàlla cuuraay lay xeeñ ci kër gi di neex moom ma ko jënd dana ko neex waaye yow mi toog mu lay xeeñ tamit dana la neex ak ñeneen ña ngay ramassé di indi ndax ñenn ñi bu seen jabar melee na mu war a mel dootuñ jóg ci tàqalikoo ak gan ku ñu ramassé ci mbedd mi dañ la indi bëgg laa wan voyez moi nii laay dundee man sama kër maa ngi ci jàmm sama soxna macha allah sama plat yii laay lekk sama kër man dañ may toppatoo góor bu yàlla jàppale la mais loolu dafa war a ànd ak ngay delloo njukkal ki la yàlla booleel ndax ki la yàlla booleel ba ngay tiitaroo sa kër yàlla ak jëmmam donc kooku tey da nga ko war a joxaat place am yëkkati ko ba ca kaw ndax waaw góor aussi dafay yokk njàmbaarte waaw góor dafay yokk doole. Ngay bàyyi xel ci effort yi muy def pour neexal la di bàyyi effort yi muy def pour mettre la à l'aise di bàyyi effort yi ngay def pour sol sa biir ci lu neex ba mu baax di bàyyi effort yi muy def pour ngay dund dund bu clean fi nga nekk arrangé wu rangé wu normal lépp nekk seen place du am désordre gan bu la bettee doo rus voilà di changé ay ridom salté du fa am xet gu naqari du fa am di def ay cuuraayam yu baax ak ay déodorant chambre am yu neex di pompe fépp ba foo toog xet gi di gilli na doo xam fu mu jógee jeeg bu melee noonu ka ko yàlla booleel daf ko war a bàyyi xel bu baax di reconnaitre ay effort am bu baax macha allah te itamit di yegg ak moom ci di ko soxla parce que am na ñoo xam ne danañ jënd seen i bagage danañ dugg ci salañ-salañ danañ sañse danañ ko booleeg ay talon bu la yàlla dimbalewul dëgg nga mat seytaane lool ka la yàlla booleel bu la munee muñ rek tàkk nga am nga problème parce que malgré effort yi ngay daj ci biir kër gi du xam ne sax existé nga nga soxla ko soxla sa bopp si moom du yëg ne sax existé nga doo ca bañ ba yegg ci ak moom tàññal moon la carrément ne la munuma ci lenn dama sonn jàppoo ko noonu nag mën na nekk ak yow 6 mois
amul ci yow soxla quel que soit la ngay sol wala la ngay wax wala la ngay doxale ak mom loli sik mënu ko wess parce que tay ji buñu japp relation bi fétalé ko ci ben côté l'amour est wiss waye nak nañ ci jéma masla le maximum parce que yow bo jappé né yow sa propre plaisir kessé mom nga ci wër et sa partenaire dans tout ça mom nay wër ce plaisir toute la journée tay yow mëno wër plaisiram pour ben 30 minutes sax wax deug yalla ñak yéne mënul wess lool. Donc il faut ñu bayyi xel carrément ci façon dundin yoyu dekkal leen dekkol leen dundal leen ndax loolu lañu sharia sante loolu lañu sharia sante goor ñi loolu la leen sharia sante ci seen borom ci seen soxna yi gëna ñun buñu défé effort mëna taxaw suñu place yeen da ngeen di def effort jëgé fi ngeen nekk ci fekk siñu pour nak jamm mëna am kër gi gëna mëna neex parce que nga xamné initiative am yépp moy bëggal sa xol neexal sa dundu ak mom vraiment mettre la à l'aise koku yewit war nga xam tay nokoy retourner l'ascenseur lolou moy neexal keur gi machallah diko bayyi xel di bayyi xel ci salagn salagn yamuy jëm yep pour yow di bayyi xel bepp choono bu muy daj ngir yalla ak sa jëm ci sens yep nak ci sa famille ci say nit ci say xarit ki say andandok say dekkandok say masla xobu ñu koy waxe say masla masla ñi nga xamne yalla da la boole ak ñom pour ngeen di masla kesse toujours tay boko wëlbeuté angle bu muunti doon di nga soxla assistance bobu pour yow nga gëna am assise daf ci am solo donc loolu la base dafa wara nek préoccupation ci ñëpp ki sonu jëm ci yow da nga wara sonu jëm ci mom ndax loolu la yalla digalé. Donc goor ñi nga xamne dañ nek ak seen jabaré ñu chiffon yi sax ëpp leen valeur fof nañ bayyi waat xel bu baaxa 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 baax jëlaat seen soxna yoyu defar leen bañ mel nañ bëgg mu mel ndax jigéen bu la yalla boole ak mom na nga bëgg mu mel ya kay def ci mom soko ci def diko am dootul manké dara parce que tout temps ñi ngi wax naan waaw man sama jabar nangam ak nangam sa jabar la ngay sentir né mo manké ci mom bës bo taxawé pour mu mat ko rek da koy daldi mat sekk sax ba ëpp ko ndax loolu la yalla dogal ni ngeen bëgg seen soxna yi mel yeena koy créer pour ñu mel ko donc il faut ngeen créer circonstances yoyu pour dund bi ci ak ñom mëna yomb topato njabot gi topato entourage bi topato kër gi topato lepp lo xamanteni ne da fay contribuer ci réussite vie de couple bob parce que jappalé ne tamit non yaangi xol nit ñaangi ci gennaw di jema deg wala ñu gis lu négatif lo xamne dinañ ko mëna toggé ngir yalla non yoyu buñ leen may luñu waxtané non yoyu buñ leen dolel en aucun cas ma ngi ñaan goor ñepp ñu bayyi waat xel ci loolu jox cër bu doy jigen ñi leen yalla bolel jox leen gëdd bam doy face place bañ war leen face bam doy di leen gungé di leen accompagner ci lepp di leen compléter di len jappalé bu baax di len épaulé wax deug yalla mu am complicité bo xamné day raw sax ay xeex man loolu la sentir parce que ñi and on peut pas dire une meilleure relation ndax ñoñu kenn gënu len jégué tay kenn gënu len jégué tay ñaar ñi nga xamné yalla mo len bolé ñuy sey relation bobu lu ko gëna jégué ci kaw suuf amul donc il faut ñu jëm ko jox valeur bi mu am ba paré ñu japp ci ku ci ne ci lang ci wara japp la ci ay sa rôle responsabilité nga dox ko ci ba nga xamné do am ben manquement donc yaakar na né machallah lér na nañi comme j'ai l'habitude de dire parce que rek lepp lu ñuy dox moy li nga xamné moy indi équilibre ci kër gi mo koy neexal moy indi harmonie ci sey bi moy tax ku ne mëna sentir sa morom ku ne mëna bayyi xel ki sa morom daf ci am solo donc machallah yaakar na né lér na suñu chamagne yi dinañ ci fataliku ndax xamna né lu sax luñu xamul mais dañ leen di fatali sa suné ndax ëppuñu kenn xel dañuy fatali rek pour kër gi mëna neex toga yi gëna mëna jek yef yi daldi rafet machallah lepp dem ci kanam donc je pense que né lér na nañ dinañ ci mëna jëriñu dinañ ci tataan jëriñu ko dal lañ yalla may dégg ak top ñu balu ak képp ko xamné gis nga ci sa bop ta xamne amuñ ci ben cible bu particulier dañu bëgg rek machallah ñepp nekk ci seen jaamu diko dundu comme niñ ko wara dundé diko enjoy machallah lu ci am solo donc yaakaar na né wax dëgg yalla suñu temps jeexna fofu lañu koy dagg comme li ma koy waxé rek di leen jox dans un futur très proche yenen xétu astuce yo xamné ak débat yo xamné dinañ ci ñëw ak yeen lépp pour kër gi mëna am équilibre rek lépp normal macha allah kon dama naan rek na lépp nice macha allah merci et à bientôt.